ma dellu si toog mu ne ma demal ci Sëriñ Mbàkke Madina mu ñaanal la. ma dem kër Sëriñ Mbàkke Madina ni ko Sëriñ Saaliwu kat moo ma ne naa ñëw ci yow nga ñaanal ma. mun ma dama mus na la ma la ko yàgg yéene waaye ni ndigal laa ngi door ak si tey ma ñaanal la te dara du ci des. jooju wax sax man xaw ma lu mu wax noonu daal la ko waxee tey ma ñaanal la te dara du ci des ndax sax man ma am ci noonu la waxee ndax man sax ma am ci loola mënumaa xam sax wax jë waaw Sëriñ Mbàkke Madina ñaanal ma maa ngi fàttaliku bis boobee ci la kayiti ñaari junni yu feeñ en 76 77 kayiti ñaari junni yu xonq yi maa ngi fàttaliku keroog ba may dem ak di kayit yu yees yooyu door a génn ci bis ba keroog moom laa yóbbaale Sëriñ Mbàkke Madina mu sell ma ñaanal ma jotuma wax ma bëgg lool ba mu keroog la ma kobas ni ma ñëw mu ne ma mbaa yaa ngi ñaanal sa turandoo ma ne ko waaw waaw mu ne ma jàmbaar la wallaay ndeysaan ma gis Sëriñ Mbàkke Madina liggéey loo leen benn liggéey boo xam ni daf ci boole ñetti tariqa yi tariqa cheikh te jiital tudde ko ci alxutbul maktum wal barsaxul maxtum teg ci bu cheikh Sayid Abdul Qadir Jeylaani soog cee teg bu maam Serigne Touba pour wax la ni héritage yi ñu ko moom xam nañu seen bopp bedd mi rek a xamul seen bopp moo wax la ko léegi waaw ba noppi ëmbe ko asmaawu ahli badr parce que asmaawu ahli badr am na solo waaw pour wax la ni ñëpp xam nañu seen wàll loolu rek a fi nekk. ci jumaay Touba kon doj wa nga xam ne moo fa jëkk moo ko yanu mooy ki nga xam ne itam moo ubbi jumaa ji kii nu janal nag mooy Sëriñ Mbàkke Madina. waaw mooy ceeb ba nga xam ne premier ministre ñëw na fa. ci bés ba nga xam ne ci la lay recevoir gouvernement ba maanaam ziar ba nga xam ne premier ministre Habib Thiam